بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ñoo ngi sant buur yàlla subhanahu wa taala. mboolem xeeti cant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala. ñi koy sant di ko dimbali ko, di ko jéggalu, di tuub jëm ci moom, di muslu ci moom ci suñuy mboni bakkan ak suñuy jëf yi ñaaw. di julli ak selmal ci suñuy sang ba suñuy yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu bi yàlla, di yonentam, di ndawam. yàlla ne yàlla julli ci moom te dolli ko jàmm, moom akum njabootam ak mbooleem saxaaba yi ko toppoon. ginnaaw loolu, dafa am suñu ay mbokk yi jigéen yu laajoon ne ki nga xamante ne ni aji ngant la, dafa am ngantu sharia dafa tegu ci moom ci fukki fan yu màgg yu tedd yi nga xamante ne ni bari na ay yiw ak i ngëneel. kii nga xam ne dafa am ngant di jigéen goo xamante ne ni dafa gis mbaaxam, am ngant mënul teewe jàkka, fekkee yi nga xamante ne mooy naafila yi, xiyaamu layli, di julli yi ñuy julli, di dundal guddi gi. naka lay paase fukki fan yu màgg yooyu? ndaxte am na ñenn ci jigéen ñoo xamante ne dañuy inquiété wu, ànd aku xat ngir lan yàlla bañ leen a xañ ngeneel yu màgg yi mu def ci fukki fan yu mujj yi, te mooy rawatina ci laylatul qadr. kii nga xamante ne ni daf aji ngant la, am ngantu sharia dafa tegu ci kawam, naka lay def ci fukki fan yu màgg yi ak naka lay def ci laylatul qadr? premièrement, li ñu tontu mooy alhamdulillah. li ku jaamu bi yàlla bu jigéen bi li mu war a njëkk a xam mooy ne lii di mbaax yàlla daf kaa bind ci jigéen ñépp, doomu aadama yu jigéen yépp yàlla dafa def ci ñoom ñuy gis seen mbaax, muy règle. te yàlla mi ko def moom moo ko xam, ngir ay xarañteef yu màgg la ak yu kawe la. moo tax yàlla subhanahu wa taala daal di tànn la yow muy ku jigéen ki, dogal loolu ci yow, bind loolu ci yow. ci yàlla subhanahu wa taala dogalam aku bindam, mu daal di dogal loolu ci yow. te yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu dogal ci jaamam bi yiw la. kon bu la yàlla tànnee daal di dogal loolu ci yow, li la war mooy nga daal di wommatu, jébbalu, daal di nangu loolu yàlla subhanahu wa taala dogal ci yow. nga daal di am certitude ak yaqiin ne yàlla subhanahu wa taala de moo la gën a yërëm, moo ëpp cofeel ci yow. même yow ci sa bopp yàlla moo gën a xir ci yow, ëpp cofeel ci yow, ëpp ci yow yërmande. nga xam tamit ne sharia lépp lu mu def da koy teg ci ak xarañteef. ash-shari' al-hakim, ki nga xam ne mooy yoonal kat bi nga xamante ne nii ku xereñ la, day bindal ki nga xamante ne nii mooy jaam bi ay jëf yu baax ci bu amee ngànt. nit ki bu amee ngànt doon def jëf ju baax, saxawoon doon jàng alquran, saxawoon doon julli, su ko deful ngir ngànt, yàlla da koy continuer di ko bindal loolu. bu ngeen ma laaje loolu foo ko teg, ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nee na: ida marida al abdu aw saafara kataba allahu lahu mithla ma kaana yacmalu muqiman saxiixan. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na yàlla julli ci moom te jàmmal ko, nee na day jaam bi bu feebaree walla mu tukki, yàlla da koy bindal tuyaaba comme na mu doon def, comme na mu ko daan amee ca ba mu wéree te feebarul, walla ba mu nekkee ci bërëbu nekkukaayam te mooy tukkiwul. te loolu ay ngànt la. kon jaam bi
lépp loo xam ne saxoon na ko daa ko def ci ay jaamu yàlla su ko ngànt dikkale mënu ko def yàlla da koy bindal tuyaaba ci yéeneem te li cëpp solo mooy yéene. barakallahu fiik. xadis boobu al imaam al buxaari génne na ko. te la shakka ne ku jigéen ki nga xamante ne nii gis na mbaaxam ci fukki fan yi mujj yi ci weeru koor ba nga xam ne mënul dem si jàkka ji di teewe naafila yi ak tahajjuti xiyaamu layli, mënul dem def umra, mënul joxe jaamu yàlla yi, mënul téye kaamil di jàng ci weeru koor mujj yi. la shakka ne kooku loolu ngànt la, te ngànt loolu ngàntu sharia la, ngànt la boo xam ne mënu ci dara. naam ngànt la boo xam ne moom tànnalu ko boppam, bëggalu ko boppam, amul tamit lenn loo xamante ne moom la koy poussé. yàlla subhanahu wa taala moo ko tef ci jigéen yi nga xamante ne ñoom ñooy doomi aadama, ñuy gis seen baax. waaye xamal yow jaamu yàlla bu jigéen bi, xamal ne day jaam bi su yéeneem selle daal di baax, yéeneem rafet, mu amuk dogu ci def lu baax, waaye am na benn ngànt sharia, am na lu ko teree def loolu, te mooy ku gis mbaax, wala beneen ngànt boo xamante ne ni moo ko teree def loolu sax, yàlla da koy bindal yiw ci loolu nga xamante ne ni am na ca yéene. na li loolu saxe ci texte yi ak lislaam saxal ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daal koy wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ne inna bil madina rijalan ma qata'tum waadiyan wala salaktum tariqan illa sharakukum fi l ajri xabasahum al udr. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne di wax ak saxaaba yi day temps boobu ñu ngi dem di jihaad di xare ci yoonu yàlla, mu ne am na ay góor, am na ay jàmbaar yoo xamante ne nii day ña nga ca Madina, génn ñu ànd ak ñun, waaye day jaaruñu ci wenn yoon, traversé wuñu benn yoon wala wenn xur wala wenn yoon soobu wuñu ko lu dul bokkuñu ak yéen seenu ku yool. nee ne xabasahumul udhr, seen ngànt rek moom moo leen téye. li mu bëgg a wax fii mooy am na ñenn ñoo xamante ne nii seen yéene rafet na, bëggoon nañoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem xare, bokk ci armée bi dem bokk ci xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xare ak yéefar yi, xamante ne nii jaamu yàlla gu rëy la gu màgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax saxaaba yi ne de amul wenn yoon woo xamante ne nii jaar ngeen fa, wala wenn xur woo xamante ne nii xuus ngeen ko di dem ci xare bi, yàlla di leen di bindal ay tuyaaba di yëkkati seen daraja, lu dul ñooñu ñu bàyyi Medina dañoo bokk ak yéen yool boobu noonu, ndax li leen téye mooy seen ngànt. xadis boobu al imaam Buxaari génne na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ba léegi ne man sa'ala allahu shahaada bi sidqin balagahu allahu manazila shuhada wa in maata ala firaash. kon mbir mi ci yéene la, moo tax yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam innama al a'malu binniyaat, nit ki dina àgg ci yéeneem sax foo xamante ne nii jëfam du ko fa àggale. yonent bi ci xadis bi nee na képp koo xamante ne nii foo toll yaa ngi ñaan yàlla sax dal mu defal la shahaada, te mooy dee ci toolu xare, naan yow yàlla nag ma may xare ci dëgg, nag ma may ma dee ci xare, te mooy koo xamante ne nii dee na ci jihaad, rey ko rey ci jihaad, nga xam ne martaba la ak daraja ju mag, nga xamante ne nii ñi nga xamante ne ay martyr lañ dee ci toolu xare fa la ñuy àgg. yàlla subhanahu wa taala dafa daraja ju mag ak dëkkuwaay bu sori bu kawe fa la leen yàlla subhanahu wa taala di yeggale. ki nga xamante ne nii bëgg naa am daraja jooju, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yéenee di laaj yàlla loolu, nee na yàlla dina ko jotale li nga xamante ne mooy ngëneel boobu ak dëkkuwaay yooyu ak daraja jooju, même bu deewoon ci kaw lalam. kon affaire bi ci yéen lu am solo la. rawaahu muslim, xadis boobu imaam muslim génn na ko. kon yow jullit bu jigéen bi, yow jaamu bi yàlla bu jigéen bi, moo àndal ak mbégte xam ne yàlla subhanahu wa taala dina la defal aw yiw, bégal te xam ne di nga am yiw feeg yaa ngi xër, feeg yaa ngi yéene di def lu baax, même bu fekkee mënoo ko def ndax ngant li tegu ci sa kaw. xamal ne sa yéene bu sell boobu noonu day dina la doy. waaye yow ki nga xamante ne ni ngant tegu na ci sa kaw, muy nganti mbaax, nga gis sa mbaax, gis sa règle, nga xam ne même bu fekkee mënoo woor, même bu fekkee mënoo julli, même bu fekkee mënoo dugg ci jàkka, wallahi xamal ne am na ay jëf yu màgg yu rëy yoo xamante ne nii ba léegi yàlla mi ngi ko yoonal ci yow
mu nekk ay jaamu yàlla yoo xamante ne nii ngant loolu tege ci sa kaw du la ko teree def lu ci mel ni ngay sàbbaal sa borom subhanahu wa taala bari lan looy wax subhanallah di tahlil di wax laa ilaha illa allah di taxmid bari looy wax alhamdulillah di takbir te mooy bari looy wax allahu akbar xamal ne yooyu ay jaamu yàlla yu mag la ay jaamu yàlla yu rëy a rëy la ay jaamu yàlla yu màgg màgg la wa duaa wa salaatu ala nabi al karim ak di ñaan di jublu penku di ñaan yàlla subhanahu wa taala say soxla di ñaanal say waajur di ñaanal sa bopp di ñaanal say mbokki julit mën ngaa ñaan yàlla day nangu ñaan di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid yow jaamu bi yàlla bu jigéen bi soo nekkee ci waañ bi soo nekkee ci marché bi soo nekkee foo mën di nekk del wax subhanallah del wax alhamdulillah del wax laa ilaha illa allah del wax allahu akbar del wax laa hawla wala quwwata illa billah del julli ci sang bu tedd bi ku màgg ki sallallahu alayhi wa sallam del julli ci moom li nga jot a mokkal ci alxuraan dee ko jàng naam del saraxe même li nga yor bu fekkee riche bu réew xaalis del jël benn 1000 francs ko romb ci tali bi nga xam ne yaa ko tane wala sa dëkkandoo boo xamante ne leer na la ne loxoom jotewul ginnaaw nga jël dara sarax di xalaat ci miracle yi yàlla subhanahu wa taala ci kéemtaani yàlla subhanahu wa taala def yàlla ni mu bindee asamaan si ni mu bindee suuf lan moo tax yàlla ñu ci loolu ak jaamu yàlla la atafakkur fi ayatillah loolu ak jaamu yàlla la toog di settantal ci mbindee fi yàlla yi ak kéemtaani yàlla yi loolu ak jaamu yàlla la kon ngal la yow mi am ngant yow jaamu yàlla bu jigéen bi bari looy tudd yàlla subhanahu wa taala looy ñaan di jàng alquran di settantal di jàng alquran ci li nga mokkal baa ngay téye kaamil di ko jàng di settantal waaye alquran képp koo xamante ne ni am nga ngant doo ko laal ndaxte yàlla subhanahu wa taala nee na ñi nga xamante ne ni ñoo set ànd ak laab ñoom rek ñoo koy laal nga am ak yëg-yëg ne yow ku jige yàlla subhanahu wa taala nga ngay bànneexu ci ñaan ak di diis say soxla yàlla subhanahu wa taala di déyalanteeg yàlla di say aajo nga koy exposé yàlla subhanahu wa taala di ko laaj yàlla subhanahu wa taala li nga soxla di diis yàlla subhanahu wa taala say soxla ak di tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala ak réccu di am regretté ci lu weesu ci sa dund ki nga xamante dafa gis mbaaxam gis réglam mën naa jàng alxuraan ci li mu mokkal waaye du ko laal waxte yàlla ne laa yamassuhu illa almutahharun alxuraan ñi laab rek ñoom ñoo koy laal waaye mën ngaa jàng alxuraan ci li nga mokkal ci sa xel nit ki nga réccu profito réccu ci li nga xamante ne ni toggoo nga ko ci ay ñaawteef ak ay bakkaar bëril tuub ak istighfar di bëri looy wax astaghfirullah dellu ci yàlla subhanahu wa taala bokk na ci tamit ñaan gi nga xamante ne ni yoonal nañ ko ci guddi yu màgg yi muy ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaye biira woon suñu yaay Aïcha allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni muy ñaan goo xamante ne ni suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko laaye biiroon suñu yaay Aïcha nga bëri loo koy ñaan ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ndaxte jëlee nañu ci suñu yaay Aïcha yàlla na ko yàlla gërëm mu ne wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla julli ci moom te jàmmal ko mu ne wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma xamoon ban guddi mooy laylatul qadar lu ma ci ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu ne ko dangay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yow yàlla sama borom yow yàlla ku bëgg jéggale nga ku bëgg far ay bàkkaar nga
maa ngi lay jéggalu yow yàlla subhanahu wa taala. kon yow mi nga xamante ne ni gis nga sa mbaax am nga ngànt bari looy ñaan googu, waaye nga moytu di jaamu yàlla ay jaamu yàlla yoo xamante ne ni yu ñu tere la, ay jaamu yàlla la yoo xamante ne ni yu ñu tere la ci ay bidaa ak yu demee ni noonu. waaye xeer gum la dugal te daganul ci yow ci sharia nga am ngànt nga ne da ngay julli da ngay woor ngir lan min baabil ihtiyaat, ngir lan ne ngir lan ngir bañ mbiri raw la, ngir bañ yiw ya. loolu daganul. lu gis sa mbaax daganul ngay woor, daganul ngay julli, daganul ngay dugg jàkk, daganul ngay téye alquranul karim. kon bul teg sa bopp lu la yàlla tegul bay tàbbi ci loo xamante ne ni dañ la koo tere, wala di sos ci diine yàlla ji ay sos, ndaxte li gën a bon mooy li ñu sos ci diine ji, te lépp lu ñu sos bidaa la. naam, te yàlla subhanahu wa taala du nangu benn jëf joo xamante ne ni dañ ko sos mu nekk ay bidaa. naam, lu wuuteeg sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yow suñu mbokk di jaamu yàlla bu jigéen bi, amal xel mu dal, nga am certitude, am yaqiin ci yaakaar yàlla subhanahu wa taala, yaakaar bu mag bu yaatu. xam ne yàlla day ay mayeem ak mu mbaaxam ak li muy joxe lu yaatu la. yërmandeem lu matamat la, yërmandeem lu mag la, lu matamate li nga xamante ne mooy jaama bi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy rafetal ci jaam bi. te ay tettal ñëw na jóge ci alquran ak sunna ne yàlla subhanahu wa taala day may jaam bi ci comme ni mu yaakaare buuram subhanahu wa taala. kon li la war mooy nga yaakaar yërmande yàlla ak payam, yaakaar ne yàlla day ay joxeem ak i mayeem ak teraanga yi muy joxe ci fukki fan yu mujj yi kenn du la ci ëppale. nga rafetal sa njort jëmee ci sa borom subhanahu wa taala. kon ku jigéen ki nga xam ne dafa am ngànt su góorgóorloo ci fukki fan yu mujj yi ci jëf yu baax, ci di tudd yàlla subhanahu wa taala, di ko sàbbaal, di wax laa ilaha illallah, di istighfar, di julli ci yonent bi, di saraxe, bu soobee yàlla dina daje ak ngëneel yu màgg yi yàlla dëxëñ ci fukki fan yu mujj yi. dina daje ak ngëneelu laylatul qadr. naam, ndaxte ngëneelu laylatul qadr ci at mi ci mbooleem jëf yu baax moo la coy daje ak moom. nekkul dañ ko tënk ci jenn jëf ju baax, waaye jëf yu baax yu bari soo ko defee incha allahu taala di nga daje ak moom. waaye nekkul rek dafa jagoo ci julli wala woor. bu fekkee am nga ngantu muy ngantu sharia daal di tàbbi ci sa kaw, mën nga def yeneen jaamu yàlla ci dhikr te muy tudd yàlla subhanahu wa taala, di wax astaghfirullah, di wax alhamdulillah, di wax la ilaha illa allah, di wax allahu akbar, di wax la hawla wala quwwata illa billah, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko baamtu. mu nekk ak jaamu yàlla gu rëy goo xamante ne nii dina la jegeele borom bi subhanahu wa taala ci bu la yàlla tombeele guddig laylatul qadar. mu nekk jëf ju baax joo xamante ne nii jëf yu màgg la, jaamu yàlla gu màgg la, muy zikrullah ak mbooleem jaamu yàlla ci saraxe ak lépp loo xamante ne nii mën nga ko. yàlla fulandi gi mu fulandi yool ak pay gi mu pay jaam bi ci guddi yooyu noonu nekkul daf koo tënk rek ci wenn xeetu jaamu yàlla, waaye dafa làmboo ak mbooleem jaamu yàlla yi, façon jaamu yàlla yépp. naam, kenn ci salafu saalix yi te mooy ñi jiitu ci ak mbaax, ñu leen ciy roy, nekkoon ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne ngëneelu laylatul qadr lu matale la loo xamante ne nii jullit ñépp lay mate. naam, ñuy nangu ci lañuy nangu seen jëf yu baax ci guddi gu màgg googu. al imam ibnu rajab, yàlla na ko yàlla yërëm, borom xam-xam bu màgg boobu, ci téereem bu màgg bii di al lataif, naka noonu ci téere bii di al musnad wal imam ahmad ak sunanu nasaayi,
jële neen ci Abu Hurayra yal na ko yàlla gërëm mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla julli ci moom te yokk ko jàmm mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na qaala fi shahri ramadan fihi laylatun xayrun min alfi shahrin man xurima xayruha fa huwa faqad xurim mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne day weeru koor gii day am na ci guddi goo xam ne yiw dong la guddi goo xam ne yiw dong la làmbo moo gën junniy weer képp ku ñu xañ yiw woowu yàlla def ci guddi googu kooku day mooy ki ñu xañ dëgg mooy ki ñu xañ qaala Juwaybir qultu liddaxaak araayta annufasa aw alxaa'id walmusaafir aw annaaim lahum fi laylati alqadri nasib qaala naam kullu man taqabbala allahu amalahu sayu'tihi nasibahu min laylati alqadr Juwaybir kuñ naan Juwaybir mu laaj daxaak ci taabi'i bi daxaak mu laaj ko ndax ñi nga xamante ne nii dañoo gis li nga xam ne mooy dereeti mbërëg te mooy dereeti ku wasin awil xaayit wala ñi nga xam ne dañoo gis seen mbaax te mooy ñi am règle mu ne awil musaafir la ñi nga xam ne dañoo ne ci tukki wala ki nga xam ne sax day nelaw ndax ñoom am nañu wàll ci guddi gu màgg gii di laylatul qadr mu daal koy tontu ne ko naam ne ko waawaaw ne ko képp ku yàlla nangu say jëf yàlla subhanahu wa taala dina la jox sa wàll ci guddi googu di laylatul qadr kon yow julit bu jigéen bi yow mi am ngànt xamal ne rafetalal sa yéene rëyalal sa yaakaar ci yàlla subhanahu wa taala rafetal njortu jëme ci sa borom xam ne li yàlla bindal jaam yi li yàlla maye ci guddi gi li yàlla dëxañ ci guddi gi ci ay ngëneel incha allahu taala di nga ca am wàll wu rëy rëy naam yàlla ngëneelam lu yaatu la ay mayeem kenn mënu koo fang naam ay mayeem yamul fenn amul fenn fu mu yam lu yaatu la kenn tamit mënu koo contrôler kon ñaañu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci ngëneelam ak ci ay yiwam yu matale yu yaatu yàlla bu ñu yàlla xañ ak mboolem jullit ñi ak ñépp ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo am ngànt yàlla bu yàlla xañ kenn ci yiw ak ngëneel yi mu dëxañ ci fan yu màgg yi ak laylatul qadr yàlla nañu yàlla dëppale ak laylatul qadr boole ñu ci ñu koy fekkee xamal yow jullit bu jigéen bi ne li ngay inquiété wu di xaw a am akuk jaaxle akuk xat-xat ndaxte mënoo julli mënoo woor ci fan yi ñu nekk ndaxte danga am ngànt ci fan yi nga xam ne fan yi ngëneel la incha allahu taala day tettale ne loolu tettal la ne sa gëm yàlla lu mag la ku gëm yàlla nga ndax moo tax ngay yëg xat-xat googu sa imaan moo am doole sa imaan moo am ak yokkute waaye aku xerte ngir lan jige borom bi subhanahu wa taala te njàqare jooju ngay yëg lu ñu sopp la ci sharia ndaxte day wane ne ku am ak gëm yàlla nga ku bëgg a yokk yool nga te loolu yàlla subhanahu wa taala da ciy fay jaam bi ndaxte amul dara luy sosoo ci loo xamante ne ni daf lay faatloo li nga xam ne mooy jaamu yàlla yi te mu nekk loo xamante ne ni danga caa am ngànt lu dul yàlla subhanahu wa taala dafa koy fay yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci lu demee noonu ci ñoo xam ne dañoo amoon njàqare ñu toog ba mënuñoo bokk ca li nga xam ne moom mooy xare te mooy jihaad xare ci yoonu yàlla mu nekk dara ju rëy yàlla subhanahu wa taala di wax ak ñoom naan wa ayunuhum tafidu min ad-dam xazanan allaa yajidu ma yunfiqun yàlla subhanahu wa taala di utal ngànt gaa yooyu nga xamante ne dañoo am ngànt ba mënuñoo bokk ci xare di wax njàqare ja ñu amoon ba seen rongañe di toq ngir njàqare gu ñu am ndaxte mënuñu woon a participer ci li nga xamante ne ni moom mooy jihaad xare ci yoonu yàlla wala ñu daal di dépenser loo xamante ne nii dina bokk ci jihaad bi yàlla subhanahu wa taala utal leen ngànt ndaxte xam ragal yàlla gune ci ñoom ak nangul leen seen ngànt kon li am ba am mooy yow jullit bu jigéen bi yow suñu mbokku suñu sœur
suñu mbokkum jigéen góorgóorlul dalalal sa xel àndal ak mbégte màggalal sa yaakaar jëme ci yàlla subhanahu wa taala bul ñaaw njortu jëme ci sa borom rafetalal njortu jëme ci sa borom yàlla du sànk mukk say jëf moo xam jëf yi nga doon jëf balaa ngay àgg ci ngant loolu yàlla du la xañ tamit ak pay ak yool bi nga xamante ne nii digge na ko ci fan yu tedd yu màgg yi ñu nekk ndaxte yërmande yàlla lu yaatoo yaatu la kon xamal ne ki nga xamante ne dafa am ngànt gis réglam gis mbaaxam mën naa def mbooleem jaamu yàlla yi ba mu des julli ak woor ak lan dem umra ji di wër kaaba gi wala muy i'tikaaf te mooy saxoo jàkk di jaamu yàlla lu dul loolu ci ay jaamu yàlla mën na koo def ci tudd yàlla subhanahu wa taala ci di saraxe ci di jokk mbokk ci lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la mën na koo def rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dundal fukki fan yi mujj ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko dundal mu nekk xadis boo xamante ne imam Bukhari soloo na ko ak imam Muslim soloo na ko suñu yaay Aïcha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida daxala al ashru shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqada ahlahu suñu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi mujj yi bu ma saana dugg daf daan dundal guddi gi daal di farlu daal di takku daal di dundal guddi gi daal di yeewaa këram naam guddi gi dundal guddi gi suñ ko waxee nekku rek dañ koo jagleel li nga xamante ne moom mooy julli waaye day lamboo mboolem topp yàlla yi ak jaamu yàlla yi te noonu la ko boroom xam-xam yi firee naam alxaafid ibn xajar nee na wa axyaa laylahu ay saharahu bi taa nee na daf daan ñàkk bañ a nelaw ci guddi gi te mooy taxawee guddi gi ci topp yàlla subhanahu wa taala bañ a nelaw al imam al xaafid nawawi ba léegi nee na ay istagraqahu bi sahri fi salaati wa gayriha nee na yonent bi saa sallam bu daan dundal guddi gi daf ko daan làmboo guddi gi ci ay jaamu yàlla ci julli ak ci leneen lu dul julli kon du julli rek ak woor kon yow mi am ngànt bu fekkee mënoo julli mënoo woor am na yeneen jaamu yàlla togg booy togg di ko yóbbul ñuy julli sax wala jënd ay ndox yóbbu leen ko ñu koy naan sax loolu ak jaamu yàlla la naam borom téere bi nga xam ne moo def al awn al ma'bud yi shara sunan abi daawud nee na ayyi bis salaati wa dhikri wa tilawati al quran nee na yonent bi saa sallam daf daan dundal guddi gi ci julli ak ci tudd yàlla subhanahu wa taala ak ci jàng al quranul karim su fekkee mënoo julli mënoo jàng al quran te kaamil di jàng tuddal yàlla subhanahu wa taala subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu qiyaam yani julli li nga xam ne moom mooy qiyaamul layl te mooy dundal guddi gi ci julli la shakka ni moo gën jullit bi su ko mënee def moo gën ci li jaam bi di taxawee ci ay jaamu yàlla ci li nga xam ne moom mooy laylatul qadr ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi képp koo xamante ne ni taxawee na di dundal guddi gi laylatul qadr ànd ci aku gëm yàlla subhanahu wa taala ne moo ko dogal ak yaakaar payu yàlla jéggal na la say bàkkaar yi jiitu xadis boo xamante al Buxaari génne na ko ak imam Muslim waaye ba nga xamante ne nii kii nga xamante ne dafa gis mbaaxam mënul julli mën naa dundal guddi gi ci yeneen jaamu yàlla ak ci yeneen topp yàlla ci lu dul julli lu ca demee ni di jàng alquran comme lim jot a mokkal ci alquran cim xelam mu koy jàng ñaareel ba di tudd yàlla di wax subhanallah di wax alhamdulillah di wax laa ilaha illa allah di wax allahu akbar di wax subhanallahi wa bihamdihi di wax subhanallahi alazim mu bëri lu muy baamtu ñaan yooyu di wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yu ñaan yu am doole yu am solo yu mu bëri lu mu koy baamtu di wax ñetteel ba mu bëri lu muy istighfar di wax astaghfirullah lu mu ca wax doyul jaru sam koy tënk ci ay lim astaghfirullah heure bu sonne bàyyi bëri lu muy ñaan jublu ci boromam di ñaan yàlla subhanahu wa taala di ko laaj yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira ñaanal boppam ñaan mbiri diineem mbiri àddunaam ñaanal njabootam ñaanal ay waajuram
ñaanal ay jege ñaaleem ñaanal ay mbokki julitam ndaxte lii di ñaan bokk na ci jaamu yàlla yi ëpp ay ngëneel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne addu'a huwa al ibada ne ñaan day mooy jaamu yàlla mu daal di jël jaamu yàlla dal koy tënk ne mooy ñaan te loolu ngir lan jagoo bu mu jagoo ci wàllu jaamu yàlla xadis boobu al imaamu tirmidi génn na ko cheikh al albani wéral na ko kon ki nga xamante ne ni dafa gis mbaaxam mën naa taxawee ay jaamu yàlla yu bari ci guddig laylatul qadar mën naa taxawee ay jaamu yàlla yu bari ci guddig laylatul qadar ci tudd yàlla comme niñ ko waxee ak mbooleem ay jaamu yàlla yi nga xamante ne nii yoonal nañ ko gis ngeen sàng xadis bi romb biñ laajee ad-Dahhaak te muy kenn ci salaf yi ndax kii nga xamante ne nii dafa gis mbaaxam am gànt wala ñi nga xamante ne nii dañoo wasin ci weeru koor fukki fan yu mujj yi ñuy gis seen deret muy deret ku wasin ak ki nga xam dafa feebar wala ki nga xam dafa tukki ndax am nañu wàll ci guddig laylatul qadar mu ne leen waaw képp ku yàlla nangul ay jëfam am na wàll ci guddig laylatul qadar kon yow jullit bu jigéen bi yow mi nga xam ne am nga ngànte gis sa mbaax naam nga xam ne sa mbaax dikkal na la ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor gi bul am njàqare waaye tuddal sa borom del bari looy tudd yàlla subhanahu wa taala bari looy ñaan bari looy sàbbaal di wax subhanallah di wax alhamdulillah di wax allahu akbar bari looy tudd yàlla sant yàlla subhanahu wa taala di ñaan yàlla say soxlaay àdduna ak say soxlaay alaxira di ñaan yàlla subhanahu wa taala yiw naam bu boobaa amul dara loo xamante ni perte nga ko amul dara loo xamante ni raw na la ci guddi gu màgg yi kon warul ki nga xamante ne ni dafa am ngànt waru ko muy dem ci ay marché di sànq li nga xamante ne ni moom mooy guddi yi ak ngëneel yi waaye mën naa jaamu yàlla ci yeneen jaamu yàlla yu dul julli ak woor waaye bu mu def fukki fan yu mujj yi di dem ci marché yi wala muy génn di def yeneen mbir yoo xamante ne ni da koy soriloo yàlla mbir yoo xamante ne ni da koy sànkloo aw yiw bu boobaa yiw wu màgg daal koy mu daal di faat yiw woo xamante ni waroon na ko am di yiw wu màgg mu daal koy perte kon bul jàq bul tiit yow mi nga xamante ne ni gis nga sa règle Cheikh al Albani ñu liir benn laaya biir ak benn fàttali boo xam ne Cheikh al Albani moom moo ko def ñeel ki nga xamante ne dafa am ngàntu sharia mooy ki gis mbaaxam ci guddig laylatul qadar naam ki ko nettali ci moom di doomam di Sukaynatu bintu al Albani di Sukaynatu bintu Cheikh al Albani Sukaynatu bintu Muhammad Nasiruddin al Albani moo ko laajoon papaam mu daal koy publier question boobu noonu mu daal koy publier Cheikh al Albani nekk boroom xam-xam bu mag nekk royukaay ci sunna ci jamono ji bokk ci boroom xam-xam yi gën a fës ci boroom xam-xam yi jullit yi gën a fës ci jamono ji nga xamante ne nii ci lañ nekk ci wàllu xadis te mooy di càmbar ak a gëstu ak a leeral li wér ci xadis yi ñu soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leeral la ca wérul Cheikhul Albani ñu koy boole ci boroom xam-xami xadis yu mag yu fës yi nga xamante ne nii ñu néew lañ ci boroom xam-xam yoo xamante ne nii dañoo spécialisé seen xam-xam màcc ca loola ak ci xam-xam bii nga xamante ne mooy aljarx wa taadil te mooy di xool di càmbar ñi nga xam ne ñoom ñoo solo xadis yi ci wàllu seenu gu wér ak seenu gu wéradi Cheikhul Albani nekk layuwaay ak delluwaay ci wàllu xam-xamu xadis ak mustalaxul xadis boroom xam-xam yi daal koy tagg daal koy kañ bu baax a baax ngir lan liggéey bu màgg bu mucc ayub boo xamante ne ni defal na ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dem na bañ koy tëkkale di ko boole ci boroom xam-xam yu mag yooyu comme alxaafid ibnu xajar ak alxaafid ibnu kathir ak ñu neen ñu dul ñoom ci ay boroom xam-xam Cheikh al Albani ganew àdduna 1914
la gane àdduna ci capitalu Albanie waaye ginnaaw ba mu daal di gàddaay ànd ak papaam daal di dem dëkk fii nga xamante ne ni Dimashq di capitalu Syrie foofu fa la dëkk jàng fa xam-xam nekk boroom xam-xam bu màgg boo xamante ne ni daanaka mënuñu leen wax dundam daanaka ci dars bi nga xamante ne ni dars bu gàtt la wala fàttali bu gàtt la waaye loolu tënk la woon ak junju rek ci boroom xam-xam bu màgg boobu. yàlla nañu ko yàlla fayal yiw, yàlla def li nga xamante ne ni moom la def ci sunna liggéeyal ko lislaam, yàlla daañu koy fayal. Cheikh Albani mi ngi génn àdduna bisub samedi ci 2 octobre 1999 ci la Cheikhul Albani génn àdduna mu tombeeg 1420 ci atum gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Cheikh Albani génn àdduna ñu daal koy denc ginnaaw bi ñu julli gee. kon Cheikh Albani boroom xam-xam bu mag la, ñu bari sax ci jamono ji ci moom lañ xamee sunna ngir ci ay kasetam ak ay livram mu dundalaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal lislaam liggéey bu mag. yàlla na ko yàlla fay yiw te yëkkati darajaam fa mu nekk. yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne liggéeyal na ko sunna ak lislaam yàlla def ko ci peesewukaay yu jëfam ëllëg. kon Sukayna bintu Muhammad Nasiruddin Albani moo nettali ki nga xamante ne dafa am ngànt naka lay def bu tombee ak laylatul qadr. moo wax ne bismillahi rahmani rahim, ginnaaw bu mu tuddee yàlla subhanahu wa taala tàmbali ci turu yàlla subhanahu wa taala mu ne alhamdulillah, ñi ngi sant yàlla bu baax di wax ne mboolem cant ñeel na ko. wasalaatu wasalaamu ala xaatami rasulillah, mu ne di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla yokk jàmm te jàmmal ko. yonent boobu nga xamante ne nii mooy mujjantelu yonent yi yàlla yónni yépp, akum njabootam ak mbooleem saxaaba yi ko àndoon ak moom, ak képp koo xamante ne ni jël nga seenu njub daal koy doyloo. mu ne sa'altu abi rahimahullahu taala, laaj naa sama waajur yàlla na ko yàlla yërëm te mooy Cheikh Muhammad Nasiruddin Albani, kayfa taqumu saaxibatul udhri ash-shar'i laylatul qadr. mu ne ki nga xamante ne dafa am ngantu sharia, ku gis mbaaxam wala yu demee noonu ci jigéen, wala ku gis ku wasin am doom, deret ji wàcc si jigéen ku wasin ñu koy woowee deret yi mbërëg wala deret yi ku wasin. nee na fa ajaabani, nee na sama waajur daal may tontu ne kooku day mi ngi koy dundale, mi ngi taxawee laylatul qadr ci lii. mu ne bayna du'aain wa dhikr wa tilawati quran al karim. nee na kooku ki nga xam ne dafa am ngànt gis mbaaxam laylatul qadr daf koy taxawee ci ñaan yàlla subhanahu wa taala ak a tudd yàlla ak a jàng alquran ci lim jotama ko. mu ne wala ba'sa alayha min dhalik, nee na loolu day mën na kaa def ta amul problème ci loolu. mu ne wa adunnu annaka mutaakkida min adami karahati qiraati almar'a alxaa'il lil quran. Cheikh Albani daal koy junju doomam ji Sukayna daal koy junjul masala bi nga xam ne dafa am wuute ci borom xam-xam yi. Cheikh Albani ne ko njort naa ne am nga certitude ne que am nga xam nga bu baax que ne sibuñu ki nga xamante ne ni dafa gis réglam mu jigéen ko gis baax pour mu jàng alxuraan. te yeneen borom xam-xam yi bokk na ci suñu Cheikh Salih Fawzan, ñoom li ñu gis mooy ne ki nga xam dafa gis mbaaxam warul jàng alxuraan même ci làmmeñam. borom xam-xam yu bari tamit gis loolu. ay Cheikh Albani ak yenn borom xam-xam ñoom nee nañ amul karaaha ku jigéen gis mbaaxam sibuñu pour mu jàng alxuraan. c'est-à-dire bu ñu waxee jàng alxuraan waxu mu jël kaamil mais mu koy jàng ci li nga xamante ne nii mooy ak mokkalam. nee na fa xiina idin hada huwa al maxraju min jiha. Cheikh Albani ne bu boobaa kon loolu ak génnukaay la, c'est-à-dire ak génnukaay la ci benn côté. mu ne wa min jihatin uxra, ci beneen côté yaxsunu bi misli hadihi almunasaba an almuslim sawaan kana dakaran aw unsa an yata'addaba bi adabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alladi qaala fi jumlatin ma qaal. Cheikh Albani mu ne ci beneen côté dina rafet ci occasion bi ñu nekk, ci jamono ji ñu nekk, ci ab jullit moo xam góor la wala jigéen, mu daal di tegginoo ak teggiini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaarale boppam yar boppam ci teggin yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale.
yi nga xamante ne Yonent sallam wax na ko ci ay baat yoo xamante ne ni mooy baat yi: igtanim xamsan qabla xamsin, shababaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik. Cheikh Albani mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki na profito ci juróom balaa juróom di ñëw. mu daal cay lim ñaar, Cheikh Albani daal cay lim ñaar, te mooy nit ki mu profito bi mu nekkee xale nekk waxambaane bala mooy nekk mag di nekk paa. mooy boo nekkee jeune ci nga war a gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla bala ngaa nekk mag. wa sixataka qabla saqamik, su la yàlla may wér gu yaram danga war a góorgóorlu di jaamu yàlla nekk ci lu neex yàlla bala laa feebar di dikkal. te mottali xadis bi mooy wa ghinaaka qabla faqrik, mooy bu la yàlla mayee alal nga nekk ku riche danga war a profité ci alal jooju di ci def lu neex yàlla, di ci génne asaka, di ci dimbali jaamu yàlla yi, di ci liggéeyal diine balaa ak ñàkk di la dab. mu ne wa faraaxaka qabla shughlik, yàlla bu la mayee waxtu danga war a profité ci waxtu woowu noonu bala laa leneen di dikkal ngay occupé, bala laa leneen di ñëw, bala laa leneen di dikkal di la nekkloo ci ay yeneen mbir yoo xamante ne nii dangay occupé dootoo mënati def li nga xamante ne mën nga ko bu njëkk. mu ne wa xayaataka qabla mawtik, bi nga nekkee nii di dund ci nga war a farlu, ci nga war la takku jaamu yàlla def lu baax bala laa dee di ñëw di la bett. ndaxte boo dee dootoo mënatee jëf, ndaxte fii mooy palaasu jëf àdduna. ku dee dootoo mënatee jëf, ku dee la nga jot a jëf rek nga fay fekk, dootoo mënatee jëf. kon fii mooy terrain bi ñuy jëfee. bu doon ay tool la fii fi la ñu bayee, bu nawet bi ñëwee fii mooy suñu tool yi ñu bayee àdduna. bu góob jotee yàlla subhanahu wa ta'ala daal di jël sa bakkan, la nga jotoon a bay, la nga jotoon a liggéey rek nga yóbbu. kon Cheikh Albani mu ne min ajli maada, Yonent bi sallam dafa wax ne profitool koomul ci juróomi mbir balaa juróomi mbir di ñëw, balaa yeneen juróomi mbir di ñëw. Cheikh Albani ne min ajli maada, ngir lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu. mu ne li annahu jaa fi saxiix al-Buxaari, Cheikh Albani mu ne ci saxiix al-imaam al-Buxaari dafa am xadis bu ñëw: anna al-muslim idaa marida aw saafar kataba allahu lahu ma kaana yacmaluhu min at-taaca wal cibaada fi xaalati al-iqaama wa fi xaalati as-sixa. Cheikh Albani mu ne ndaxte dafa am xadis boo xamante ne nii al-imaam al-Buxaari génn na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jullit bi su feebaree wala mu tukki yàlla da koy bindal yool ca la mu doon jëf balaa muy feebar wala bala muy tukki ci ay jaamu yàlla yoo xam ne ak ay topp yàlla yoo xam daana ko def. mu ne fi xaalati al-iqaama wa fi xaalati as-sixa, ci jaamu yàlla yoo xam doon na ko def ca ba mu àndeeg wérgu yaramam wala ba mu tukkiwul nekk ca bërëbam. mu ne fa ala misli tilka al-mar'a an taghtanima waqta tahaaratiha wa tamakkuniha min qiyaam al-ashr al-axiir. Cheikh Albani mu ne li war ci jigéen gi nga xamante ne dafa am ngànt ba mu laylatul qadar su ko dabee du mën a julli wala du mën a woor, nee na dafa war a profito ba mu laabee nga xamante ne ni avant muy yëgsi ci ngàntam, ba mu laabee dafa war a profito daal di farlu, daal di takku, daal di koomoo ci fukki fan yooyu ci julli ak dundal li nga xamante ne moom mooy fan yi nga xamante ne ni fekk na ko ci ba mën koo dundal. mu ne aw ala al aqal al awtaar aw aqal min al qalil, mu ne wala gudd yi tool yi nga xamante ne ni fekke na ko wala lu gën a néew sax loolu, lam ci jot a fekke rek na ko profito taxawee ko ci julli ak dundal ko ci topp yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Albani ne al yawm aw laylatu as-sabi' wal 20 fa inna Allah azza wa jalla idha alima min amatihi annaha kanat taf'al dhalika fi halat tamakkuniha min al-qiyam bis-salah thumma faja'aha al-'udhr kutiba laha ma kana yuktab laha fi halati at-tuhur. Cheikh Albani mu ne moo xam tey la wala guddig 27e jour, xam ne ñu bari ci salaf yi ak ci saxaaba yi boroom xam-xam yi guddi googu lañ gën a njort ne mooy guddig laylatul qadr. Cheikh Albani nee na yàlla subhanahu wa taala su xamee ci jaamam bu jigéen bi ne moom kat doon na def lu baax ci julli aka taxawee guddi gi ci naafila aka jàng alquran, doon na julli di def lu baax, waaye ngant daal koy bett,
ne yàlla da koy bindal comme lam ko doon bindal bala ka ngànt li di dab. kon yàlla da lay bindal su fekkee daa nga def lu baax di taxawee julli yàlla da lay bindal yool bu mat sëkk comme ni mu la ko doon bindalee balaa ngay am ngànt ci ba nga laabee. Cheikh Albani mu ne hadihi nuqtatun muhimmatun jiddan, nee na li point bu am solo la, point bu am importance mooy point bii nii lu am solo la. nee na thamaratuha, nee na meññeef bi point bu am solo la. waaye lan mooy meññeef bi, lan mooy fruit bi ginnaaw loolu lépp? mu ne an yaxrusa al muslim ala tafsili saabiq, nee na mooy jullit bi mu bàyyi xel bu baax a baax, daal di ànd ak xerte bu baax a baax ci li nga xamante ne ni weesu nañ ko ci détail te mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy bala ngay am ngànt nga laab, nekkal ku jàmbaare ci jaamu yàlla, di taxawee jaamu yàlla yi ci julli, ci woor, ci jàng alquran, ci tudd yàlla. loolu lépp boo ko defee ginnaaw boo amee ngànt, yàlla subhanahu wa taala da lay bindal yool bu mët sëkk ci comme ba nga laabee. mu ne an yashghala waqtahu daiman bi taa mastataa. Cheikh Albani nee na lu mooy jullit bi bu jigéen bi mu joxe ay waxtum yépp ci topp yàlla kémtalay kàttanam ak jaamu yàlla subhanahu wa taala. mu passé ay waxtoom, occupé ay waxtoom ci topp yàlla ak jaamu yàlla subhanahu wa taala. mu ne xatta iza zaadati taa, ba jaamu yàlla ak topp yàlla nekk loo xamante ne day yokk ci ay mbiram. mu ne fa marratil ibada tuktabu lahu raxma annahu la yatamakkan min alqiyaami biha. mu ne ba bi nga xamante ne ni su jaamu yàlla googu noonu weesoo, su ko ngànt dikkalee dinañ ko bindal yool bu mat sëkk, même bu fekkee ne mënul taxawee li nga xamante ne ni moom mooy julli ak a woor ci fukki fan yi nga xamante ni muy fukki fan yu mujj yi. kon mu nekk wax ju am solo jóge ci borom xam-xam bu mag a mag di Cheikhul Albani. doomam bi jigéen bi di Sukaynatu moo ko toxal jële ko ci moom. yal na yàlla yërëm Cheikhul Albani, yal na ko yàlla fayal ñu ko ci lislaam ak sunna, ci comme ni muy fay borom xam-xam boo xamante ne nii taxawee na lislaam ci jàngale ak ci jëfe ko ak ci laaya biir xeet wi. yàlla ñu ko yàlla fayal. kon loolu ay laaya biir la woon yoo xamante ne nii doon nañ ko laaya biir suñu mbokki jigéen yi nga xamante ne ni am nañ ngànt ci fan yu mag yi ñu toll ak ci fukki fan yu mujj yu rëy yi nga xamante ne nii ci lañ nekk. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq, nangul leen seen weeru koor. yàlla subhanahu wa taala bindal leen pay ga gën a mat, dara bañ leen a manqué. yàlla na leen yàlla fay suñu mbokki jigéen yi, suñu yaay yi, suñu sœur yi, suñu jabar yi. koor gi nga xam ne dañuy sonn lool di préparer ay ndogu, di occuper kër gi, di occuper xale yi. yàlla na leen yàlla fayal, yàlla nañu leen yàlla fayal. yàlla taxawu leen, nangul leen seen koor, bindal leen yiw, góore leen ci safara, yëkkati seeni daraja. yàlla na leen ko yàlla defal. yàlla leen yàlla defal tawfiq ci lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko te gërëm ko. yàlla nangul ñu te nangul leen mbooleem ay jëf yu baax. wallahu almuwaffaq. wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.